jot suñu vidéo saa su nekk dañuy abonné fii ci ABDM TV escalier bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ABDM TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow bala nga wéyal nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi tey nag dañoo bëggoon a waxtaan tuuti ci yi ñuy woowe al musabbaatul ashar, maanaam fukki mbir yi nga xam ne benn bu ci nekk danga koy wax juróom-ñaari yoon, muy lu am solo lool ci jullit. solo si nag foo ko takk rekk weesu na ko. gaa yi yàlla yi daanañ ko boole ci seen werd, maanaam seen dog yi ñu daan def ci bés bi. musabbaatul ashra nag li muy jariñ jullit bi kenn mënta wax lépp. boole ca nag yomba def lool, ndax du la jël sax lu mat fukki minute boo ko minee. amuk solom googi nag ak bari njariñam moo waral nu ñu mën a def waxtaane ko ngir nit ñi man cee jariñ, rawatina sunu jamono ju doy waar ji ñuy dund fii ñu toll. dinañ leen andil fukki mbir yooyu ñuy woowe al musabbaatul ashr ak niñ koy defee insha allahu taala. waaye nag balaa booba dañoo bëggoon a wax tuuti ci ay njariñam ngir mu yokk sawarloo ki ko bëgg a def ak ki ko xamul woon. mbokk yi ku ñuy wax Kurz ibn Wabarat al-Xaarisi rahimahullah bokkoon ca gaay yàlla ya. wax nañu sax ne kenn la woon ci ab daali jamonoom. moom ci boppam moo nettali ne dafa am mbokkam mu ko andil al musabbaatul ashr, jox ko hadiya. mu ne ko hadiya ju rëy ji foo ko jële? kooku ne ko Ibrahim at-Taymiyu moo ma ko jox. mu ne ko ndax jotoon nga ko laaj ka ko jox? mu ne ko waaw. Ibrahim at-Taymiyu nee na dafa toog ci wetu kaaba yi di jaamu yàlla, maanaam wetu kaaba gi di jaamu yàlla. genn góor gu rafet sodd weex fekk ko fa, toog ca wetu ndeyjooram. moom Ibrahim ne ko yow yaay kan ak foo bàyyi ko? góor ga ne ko man maay Xadir, maanaam Xudar niñ koy faral di waxe. Xudar ne ko nag dama ñëw ngir nuyu la ndax cofeel gu ma am ci yow te yàlla rekk tax. ne ko nag yor naa fi hadiya joo xam ne dama la ko bëggoon a jox. Ibrahim at-Taymiyu ne ko hadiya jooju moom lu mu? Xudar ne ko mooy lii ma lay jox, muy al musabbaatul ashr. waaye waxu ko comme ni ñu ko waxee nii ne al musabbaatul ashr, da koo jox rek wax ko lan mooy musabbaatul ashr, jox ko noonu. ne ko nag dee ko jàng suba balaa jant bee fenk ak ngoon balaa jant bee so. Ibrahim at-Taymiyu ne ko waa hadiya ju mag ji, bi nga ko xoolee ba noppi ne ko waa hadiya ju mag ji ku la ko jox? Xudar ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko jox. Ibrahim at-Taymiyu ne ko ndax man nga ma wax ku ko jàng lu la ci yàlla di fay? Xudar ne ko boo gisee
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga laaj ko ko. moom Ibrahima at-Taymi bi mu gisee sallallahu alayhi wa sallam ci gént mu ne ko Xudar de nee na ma lii yaa ko jox. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Xudar wax na dëgg, lépp lu mu la wax rek dëgg la. Ibrahima at-Taymi laaj ko kuy jëfandikoo al musabbaatul ashr lu ko yàlla di defal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waatal ko ne ko waat naa ci ki ma yónni ma doon ab yónnanteem, ku ko def yàlla dina la jéggal mboolem kabaa'ir yoo ma sa def, maanaam bàkkaar bu mag boo ma sa def rek yàlla dina la ko jéggal. daal di ko cee tegal ne ko yàlla dina ko teggil am meram, maanaam bu fekkoon yàlla mere ko ci bàkkaar bu mu defoon yàlla dootu ko mere. nee na te yàlla dina digal malaaka mi nekk ci wetu càmmooñ, maanaam ñaari malaaka ñoo nekk, kenn ki ci wetu ndeyjoor lay nekk mooy bind jëf yu baaxi nit ki, ki nekk ci càmmooñ mooy bind jëf yu ñaawi nit ki. sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag yàlla dina digal malaaka mi nekk ci wetu càmmooñam ne ko kii bu ko bindalati benn jëf bu ñaaw bu mu defati fii ak atum lëm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waatalaat ko ne ko waat naa ci ki may yónni may ab yónnanteem, ku nar a texe rekk mooy def li. daal ne ko ku nar a texe di rekk nag moo koy bàyyi. al imaam al Ghazali indi na ko ci téereem bi tudd Ihya Ulumuddin. Abu Talib al Makkiyu indi na ko ci téereem bi tudd Quutul Qulub. li ñu nettali noonu yi nag tamit Saïd ibnu Saïd moo ko nettali jële ko ci Abu Tayyiba mu jële ko ci Kurz ibnu Wabarata al-Harithi moom mu ñu doon wax léegi. Cheikh Abdul Qadir Jilaani tamit andi na ko moom ci boppam, donte moom ci boppam Cheikh Abdul Qadir al Jilaani am na boo xam ne moo ko defal boppam, waaye bii ñuy wax ni nga xam ne ñi ngi ko askanale Xudar tam jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Abdul Qadir Jilaani andi na ko moom it. Muhammad ibnu Suleymaan al Jazuli mi nga xam ne moo bind Dalaa'ilul Xayraat moom it andi na ko. loolu lépp ngir won leen ni musabbaatul ashra doonee lu wér, boole ko borom yooni tasawuf yi fonkoon nan ko lool te daan ko digle ndax njariñ yi ci nekk. Ahmadu Saawi rahimahullah wax na ci sharaam bi mu def ci al musabbaatul ashr ne moom musabbaatul ashr day dindi njàqare àdduna ak alaaxira. daal di leeral ne maanaam dalay musal ci lépp loola jaaxal ci àddina, lépp loo ragal, muy ak ñàkk, muy ay noon, muy tawat, muy yaakaar juy tas, muy musibay àdduna yi. nee na di la musal tamit ci xol bu wow ak yeneen yuñ mënta indi ndax bariwaay bi. nee na tamit bu dee ci njàqare alaaxira, nee na dalay musal ci coonob dee ak deeween wu ñaaw ak fitnay bàmmeel ak mbugalum bàmmeel. nee na dalay musal tamit ci njàqare bés pénc ba ak tartar ya ak gàcce ga fay am. nee na dalay musal ca tiit ma bu ñuy séddale, maanaam bu ñuy joxe téere ya ñu bind jëfi doomu aadama yi, ak bu ñuy peese jëf ya, ak booy jéggi siraat ak yeneen. nee na day dindi mbañeel ci xolu nit ki akuk noonu ak kañaan. loolu mooy rekk day setal xolu nit ki def ko mu bari yërmande lool di bëggi moroomam. nee na nag moom Ahmad Saawi rahimahullah li ci nekk ci njariñ moom al musabbaatul ashr kenn mënta lim lépp. xam naa daañu ñëwaat ci wax lan mooy nag al musabbaatul ashr ak nuñ koy defe. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin.
vidéo saa su nekk dañuy abonné fii ci ABDM TV parce que dañ koy partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ABDM TV